arrahmani irrahim inna anzalnaahu nun day noo wàccee alquran ji jële ko ci lawxul mahfuz ila samaai dunya ci fu ñuy wax baytul izza ñu denc ko fa mu di fa wàcc bi xasabil waqaa'i xew-xew yu xew atteem jóge foofa wàcc malaaka jële ko fa wàccee ko ci yoon fii laylatil qadr ci laylatul qadr qadr bi maanaam sharaf guddi gu tedd ga ba ñu tudde ko laylatul qadr guddi gu tedd gu màgg ga mu ne nag waaw wama adraka ma laylatul qadr yow Muhammad laylatul qadr lu la ko xamal sax moom garaaw na di mu xam nga ko laylatul qadr day xayrum min alfi shahr moo gën junniy weer maanaam mu junniy weer bu fekkoon ni laylatul qadr nekku ca kon benn laylatul qadr jëf ci junniy weer yooyu yëpp liggéeyal yàlla ci benn guddi gi moo koy ëpp njëriñ te kat na ngeen xam ni junniy weer kat soo ko séddale woon ci at juróom-ñett fukki at ak ñett dana ca dem kooku nag juróom-ñett fukki at ak ñett lu ca nit mën a jaamu guddeeg bëccëg lépp genn guddi nit mën caa gañ lu ko ëpp loolu mooy sharaf bi yàlla defal laylatul qadr kon yàlla bu nu yàlla xañ barkeem ci at bu ne tanazzalul malaikatu malaaka yi dañoo wàcc ci guddi googu war ruuxu ak jibril alayhi salaam fiiha ci laylatul qadr bi idni rabbihim ci seen santaane borom min kulli amrin ci mépp mbir dégg nga moo xam ne yàlla dana ko atte ba guddi googee dellu seeti déwén salaamun hiya moom guddi ga guddi jàmm la xataa matla'il fajri ba fajar di ñëw fenk jàmmay xew ci guddi googu amaa guddi googu gan la ci guddi yi kooku taawil ya dana ci bare riwaaya yi dana ci bare nee nañu kon làq googu yàlla la neex te làq gi yërmande la yokkute la ci jaam yi ndax suñu xamul mooy guddi sàngam suñu ko xamoon mu fixé ku ne tëdd ci at mi di nelaw di xaaru guddi googu naa tëdd noppalu bu dikkee rek ma def ca li ba at mi jeex aywa waaye suñu ko nëbbee nag guddi ci léeg-léeg ci riwaay yi ngay nappatu yaakaar ni gii la loo mën nga def mën na am danga dajeeg moom te danga bari tuyaaba te la nga dajewul ak moom itam du tee tuyaaba yi jëf ya nekk fa kon nag nëbb nañu ko ndax ñu mën koo làmbatu ci guddi yëpp ma ngi mel ni saatul ijaabati ci bisu ajjuma am na heure boo xam ni ku jullit bu mu dajeel mu di fa jullee ka ñaan du fa ñaan yàlla dara lu dul noona la koy joxe waaye heure ba bana riwaaya bare na ca kon yàlla làq na ko ngir nit ñi wut ko ci saati jumaa yëpp naka noonu salaatul wusta julli ga gën ci julli yi ba tey yàlla làq na ko moo tax riwaayaat yi bare ci ñii ni julli suba ñii ni gu takkusaana ñii ni yett yooyu ku ci ne ismullahi tur yàlla bu gën a ismullahi al azam tur yàlla ba gën a foor ci turam moom it yàlla làq na ko moo tax riwaayaat yi bari ñu ni moo di laa ilaha illa wal hayyul qayyum wala mooy yaa zal jalaali wal ikram wala beneen riwaaya yi bari waaye ndax nañu ko làmbatu ci tur yàlla yëpp moom la benn boroom xam-xam ni wa uxfiyatil wusta ka saati jumatin kada azamu al asmaai maa laylati al qadri yant yooyu yàlla moo ko làq moo ko nëbb daal xam le nañ njëriñ la ak réyam fu nañu làmbatu ko fa ndax yàlla nañu làmbatu bu baax rek danañu dajeeg moom moo gënoon ñu xam ko seen dund gépp ñu dund ko ci sàggan ak fàtte yàlla di nappatu waxtu wa rek bu waxtu wa dikkee ñu góorgóorlu ca dellu nekk ci càggante looloo wóorul ku nekk ci càggante dee bett ko ca nag looloo tax kon kay nañu ko bañ a xam di ko làmbatu fu ne mën na am dana nu dajeeg moom